sunu baay di sunu sëriñ di doomi Mouhamadul Khalifa di doomi Alaaji Abdoulaye di doomi Tafsir Mouhamad ibnu Bëkkëri ak Mademba ak Mouhamadul Amin ak Maysin ak Mouhamad ak Abdallah ak Rida Sani waaw kon nag ñoom ñi nekk ay shérif nekk min aslin arabiyin xaalis nekk ci ay xeetu arab di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci surafaaw yi kooku nag yàlla dogal mu nekk nit ku baax man mi actuellement man may porte parole am ñu bari dinañ may gis ci wetam bien vrai que nit ñi léeg-léeg dafa am lu xew ci Sénégal te dañ ko war a xeewil te toujours da koy wax mooy bëgg naa former ay oustaz yuy jàngale diine authentique diine bu dëggu bi alquran ju set ji tawxiid bu set bi yàlla bu set wicc yàllay kese yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jàngale sunnaam te bañ cee boole lenn dégager fi oustaz businessman yi nga xam ne li ñuy wax pour xaalis a tax kooku c'est à féliciter loolu mooy sama sababu ànd ak moom du leneen mu jël ma teg ma ci wetam def ma porte parole am fu muy dem ñu ànd fu muy yeble yebal ma bëri na masail donte avant ñi may nekk porte parole laa ko doon wax ndax waxuma ko ngir liñ ànd man ak moom ndax xam ngeen ne lu ma ragal wax yàlla bind ko nit melal noo manti mel dëgg rek laay wax mën naa ormal ku ne mais yàlla nag su xasee ba teew moom jeune banil paax masla amatut ruuseel amatut ragal amul ragalu ma ko yàlla bind ma waxoon fi ne am na ay masail yoo xam ne mu ngi koy wax ñu bëri di ko dal te pourtant moo nekk ci dëgg est-ce que xam nga ne waxoon na fi ne moom docteur Ahmad Khalifa am na islam maye na nga takk ñaar ñu bokk ndey ak baay ci benn buum nga boole leen ñoom ñaar ñi nekk benn di wujjee ñoom ñaar ñoo ñu bokk ndey ak baay te dagan na gaa yëpp dal ci seen ci kawam mais pourtant loolu am na di ngay gis ci malformation koo xam ne ñaar ñu judd taqaloo maa ngi yore image bi fii dinaa la ko wan ñaar ñoo xam ne ñoo taqaloo nii taqaloo dañoo juddoo ndoor noonu nekk malformation ñaari nit lañ mais dañoo taqaloo benn jëm seen bopp yi taqaloo mu nekk ñaari nit wala seen jëmm yi xaaj bokk ni ñi nekk ñaar ñooy def bu ñuy am doom sa benn biir lay doon te ñooy koy juróondoor benn ku ci nekk benn tànk dong lay am ñaari nit ñëpp benn ñaari tànk la ñu am ñaar ñooñu ñoo bokk ndey ak baay sooy takk da ngay xaaj nit ki da ngay rey kenn ci xaaj ko éliminer ko wala la ñaar ñi ngay takk loolu mooy li docteur Ahmed Khalifa waxoon ci fatwa boobu mooy man islam maye na sax nga takk ñaar ñu bokk ndey ak baay loolu la. est-ce que moom tamit parfois du côté ay waxam ba mu dëgër ba parfois Sénégal yi duñu comprendre lu mu bëgg a wax. lu ci bëri yàlla sax da koy def yàlla day côté wax yoo xam ne boo ko demut ci sunna doo ko xam alquran addis mooy firi alquran bëri na wax yoo xam ne soo ko gisul ci alquran da ngay dem addis moo la koy tojal léegi nag moom bi wax na fi loolu wax na fi it ne. moom bu ko defee xam nga boroom xam-xam noonu la da ngay wax dara côté ko nga may nit ñi dem gëstu ji yokk seen xam-xam loolu dafay ubbil porte nit pour mu dem gëstu ji beneen boo xoon na fi beneen masala boo xam ne moom it bu am solo la wax na ne islam may na la nga ëmbal jabaru jàmbur bésu ngénte la jot ñu te bokk na ci yi ci gën a siiw yuñ ko gën di attaqué di ko diaboliser nga dem ñi may la nga ubbil bunt ba ngénte doom ja bu la neexee ñu jox la doom ja nga dem ab jëkkër ji may la taxaw fee xaar la nga ngénte sa doom te dem parfois du tamit xel moo ko du nangu ci wax ji daal. yàlla woo xam ne xelam du ko nangu yàlla li muy def xel mënu koo nangu xanaa xamoo alquran xel nanguwut ne ñi gëm alquran xanaa xamoo ne na alquran ba ko yàlla wàccee ñun ana preuve bi dañ ne yonent bee ko wax rek yàlla yonent bi moo ñu ne yàllaa ko wax rek ana preuve bi daf ñu ko wax rek ñi gëm ko àjjana am na gëm nañ ko de mais ana dalil bi ndax ñi dee sax ba léegi kenn demagul yonent bi saa sax duggagul àjjana yonent bi duggagul àjjana Abubakar ak saxaaba yi tedd yi kenn duggagul dama ne la jamono yi maam Adama ba léegi mu njëkk a doon nit ña dee woon ba tey ñu ngi ci biir suuf kenn demul fenn moo tax sëñ Abdou Aziz daan na wax ne dee leen ñaan gudd fan wu gudd sëñ Abdou Aziz la xawma sëñ Mansour dee leen ñaan fan wu gudd ndax ñi dee woon ci Adama ba tey ñëpp a ngi tudd donc loolu àtte bi xam nga lan la li docteur Ahmed Khalifa wax ci ñaar mën nga ëmbal doomu jabaru jàmbur bésu ngénte la ñu ubbi la buntu ba jëkkëram may la nga ngénte ko jël sa doom dem am na jamono day toog nit ñi di féexlu ci biti nit tàngaay bi jot nit ñi ñëw di féexlu léeg-léeg nga tëdd koo xam ne fàtte nga te làmp amut nga ëlbate ko ci kii foog ne sa soxna la nga ëlbate ko rek séq ak moom loolu bu ëmb amee xam nga loolu jaalowoo leen. loolu nekkul jaalo déedéet parce que da ngeen a jaawale te yonent bi wax na ne teggil na sama xeet maanasiya maanaam maanasiya
aw yukra alayhi aw lam utitu bi ilmun maanaam al qata wa nisyaan aw yukra alayhi wala lam utitu bi ilmun maanaam yàlla teggil na sama xeet wi al qata luñ fàtte luñ xamut luñ leen forcé ak luñ xamut ak luñ fàtte ak loo xam ne bañ koy def xamuñ ci amuñ ci benn xam-xam duñ leen ko toppee umpale duñ la ko toppee ndax wa kullu taklifin bi shartil aqli noonu la ko ibnu ashir waxee wa kullu taklifin bi shartil aqli lépp luñ lay togg day fekk nga xam ko ba pare soo ko xamut duñ la ko àtte léegi nag wala nga dugg ci néeg bi ñëw ci lal bi foog ne sa jabar la ci lëndëm gi rek nga ñëw kii am na ñoo xam ne duñ tàllam duñ def daal nga ñëw foog ne sa jabar rek nga ñëw séq ak moom far ëmb am ca wa ilaa ñi takkal la comme li xew léegi jabar joo xam ne gisee goo leen léegi nag ñaar ñi niroo te ñaar ñi dañoo niroo ay seex lañ nga yaakaar ne kii nga séqat fekk kee nga séqat ay seex su ko defee kooku noonu ëmb noonu doom jooju muy jur sa doom la de di nga opportunité dem ngénte ko waaw fekk yow jabari jàmbur la sax na kooku mais am nga opportunité kii ko te sëy ba day continuer léegi nag loolu mooy ëmbal jabaru jàmbur bés ba dañ boo ngénte sa doom bu la neexee nga yóbbu xanaa xamoo ne doom ji nga jur islam nee na la bu la neexee bu mu la jabar ji sa jabar ji la ko jural su la neexee bu mu la ko nàmpala fa in ardaana lakum fa aatuhunna ujurahunna jigéen ñi su fekkente ne ñu ngi leen di nàmpalal su da ngeen leen di fay salaire yi xanaa xamoo leen ne bu ngeen nekkee suñuy jabar ngeen am ak ñun doom ñii seen jëkkër sax dañ leen a war a fay doom ji ngeen di nàmpal donte seen doom la loolu neex na de fa in ardaana lakum bu ñu leen di nàmpalal fa aatuhunna na ngeen leen jox ujurahunna seenu salaire seenu fay léegi nag su fekkente ne it jigéen ji da nga koo fase mu am doom mu ëmb ba am doom idda ba jeex na bu la neexee mu nàmpalal la doom bu la neexee nga jël sa doom yóbbu keneen nàmpalal la alxuraan la donc lii mooy charia dafa bëri ñuy critiquer te jànguñ wala xamuñ dara ci li ñuy wax ndax critique baax na waaye na fekk nga xam dara waaw bu fekkee yaa ko tey waaw xam nga su fekkente ne da nga ëmbal jabaru jàmbur yéen ñaar yi na ko tey duñ ko tuddee gum jaalo de même bu gis nga jigéen boo fekkee góor ci kaw jigéen tuddagum jaalo atte njaalo balaa nga koy wax ñeenti nit ñu bokkul fuñ jugee ñëw fekk ku rafle góor ak ku jigéen nga gis kenn ki ca kaw kenn ka nga gis ñi rafle nga gis awraay kenn ki je dis bien awraay kenn ki di dugg ci awraay kenn ki te ñeenti ñu ko seede kenn du wax sa morom lii la ñuy def ñëpp xam na ko leer nañ su boobaa lay doog a tudd njaalo te ba tey foofu tuddagul njaalo suñ demee di ko seede ba ñeenti ñetti ñi seede nañ ko ne gis nañ ko mu leer nañ ñeenteel ba roccee ko ne gis naa leen waaye xawma lu ñu doon def yéen ñetti ñëpp alquran daf leen di caw sharia da leen di caw ku ne téeméer yaar te nee na la wala taqbala lahum shuhada abadan dootuñ leen jàppeeti seede seen seede dootul compté dara ñu maanaam seen kàddu comptétul ci islam dootuñ xola buñ ne sax lii nii kii moo sàcc xaalis bi maa ko seede seen seede boobu kenn du ko compté ci islam mais kon oustaz kon ñi ñuy ji njaaloo ci dëkk bi léegi kon war nañ ko xoolaat est-ce que njaaloo kon am na sax réellement ñuy ji ñi njaaloo noonu ñëpp dañ leen di caw soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aïchata bint Abubakar tuumaal nañ ko njaalo moo ko Safaan ibnu Mu'attal as-Sulami te fekkee woon na xareb Badar te yàlla waxoon na ne yaa ahla badrin i'malu maa shi'tum faqad ghafartu lakum def leen lu leen neex yàlla jéggal na leen àjjana ngeen jëm bañ ko tuumaalee njaalo ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul tuumaal ko soxna yonent bi ci xissa ba dafa gudd en résumé ba histoire ba yonent bi gëm na ko Aliyun mi nga xam ne mooy sama soppe man nga xam ne moom mooy sama soppe bi ma gën a bëgg ci saxaaba yi Aliyun sax gëmoon na ko ba wax ca wax jooju keroog ba suratu nuur wàccee ay aaya hadisul ifki ñëw seetal Aïcha ñëpp ñu gëmoon wax ja dañ leen a cawaale même Aliyun sax dañ ko cawaale ñoom ñëpp dooroon nañ leen ngir seetal leen ngir li ñu wax ci Aïcha te du dëgg donc loolu amul ay saxaaba amul kenn képp ku ko def parce que li tax yàlla jafeele njaalo noonu mooy jigéen amul lu may sagam boppam soo ko tuumaalee ne def na nangam rek yàq nga àddinaam léegi nag bu dee ci àtte islam jabar ji nga xam ne ki nga xam ne jabaru jàmbur la séq ak koo xam ne célibataire la góor googu war nañ ko dóor téeméer jabar ji war nañ ko rey jigéen ji ndax dafa sangewu waaw ndax yonent bi dafa wax ci addis boo xam ne muttafaqun alayhi laa yaxillul qatla musliman illa bi ihda salaasata xisaalin nee na rey ab jullit du dagan lu mooy ci ñetti xaaj yi ñetti ñi dong la war a rey ci ay jullit alfaariqu lil jamaati
mooy ki daw ci jihaar wala ci xare te gëm yàlla kooku man dañ ko rey. alxaatilu bi nafsi mooy ki rey alxaatilu nafsi mooy ku rey bakkan te tey ko ak ki nga xam ne mooy zeynul mahrum mooy ku sangewu kooku nag mooy ku am jëkkër wala ku am jabar gis nga. azanil muxsani moom kooku it dañ ko war a rey ci ñett yi nga xam ne rey na moom la yonent bi wax ne laa yaxilu xatlal musliman illa bi ihda salasata xisaalin muy addis boo xam ne muttafaqun alayhi ñett ñooñu ñu war a rey mooy ku sange mooy ku am jëkkër wala ku am jabar te ñooñu su fekkente ne jabar ji nga wax ne dañ ko ëmbal moom jabari jàmbur la jigéen ji dañ ko ëmbal te jabari jàmbur la dañuy atte rey ko su amee doom ba doom ja ba nàmpal doom ja mu fer dañ ko war a rey. su fekkente ne góor ga célibataire la dañ koy door téeméeri yar waaye su dee moom it dafa am jabar ñoom ñaar ñëpp dañ leen di rey. ñi nga xam ne dañuy jéem a weddi rey gi nag naan mësta am aha kay am na yonent bi atte na ñaari nit ñi rey leen kenn ku góor ak kenn ku jigéen muy Maïsa ak Ghamidi. jigéen ji dafa ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëgg nga laabal ma ndax damaa njaalo te am naa jëkkër mu ne ko loo def mu ne ko damaa njaalo mu ne ko demal ba waaye dama ëmb nag mu ne ko demal ba am doom mu dem ba am doom ñëw ne ko ñëw naa seet naa mu ne ko demal ba nàmpal xale bi ba mu fer mu nàmpal xale bi ba mu fer ñëw yonent bi ne ko demal uti ku téye doom ji mu dem indi ku téye doom ji ne ko kii mën naa téye sama doom mu jël doom ji jox ko kooku ñu teg ko gas ko suul jam kay xer ba mu dee. loolu def nañ ko Maïsa ak Ghamidi kon ñaar yooyu wér na kon loolu mooy àtte ki nga xam ne. alors am na solo.